ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. like aimé vidéo bi moo ngi noonu ñu ñëwaat nag tey si vidéo bu am solo si jàngat nag jëm si jubal bi nga xam ne nag daal nañ koy woote dina si ñëw changement moo jot a am jamono bii nii waaye nag xam ngeen ko ni ki démb ci Abdou Karim Gueye xàq ñu gën ko ràññee lool nag mu nekk benn activiste buy xeex daal nañ koy jàpp ni ki démb moom ndax ay manifestation yoo xam ne daal nañ ko amal fële sa ambassade ba diggante nag Mali ak Sénégal dafa mel ni jamono bii daal na loo xam ne daal ma ngi dox si diggante bi du ñàkk di leen si ñëwaat si yeneen i xibaar rek te mel ni ancien ministre Moussa Bocar Thiam moom tamit ñu ngi wax que ne nag boo wattuwul dinañ ko téye loolu lépp du ñàkk di leen si ñëwaat si yeneen ay xibaar at leen koy gën a faram fàcceel ñu bàyyi leen ak vidéo bi révélation yu am solo yi nga xam ne nag daal dinañ koy amal saa su nekk yaa ngeen jëf. si réew mi njublaan gi moom ma demoon na si réew moo tax man bu ma déggee gars yi fi nekk di bëgg a rëñ nit ñi état bi ñoo waxoon lii ak état bi xaj nañu lii ak état bi xaj nañu lay faw ñu comprendre xam ne état bu bees bi dafa ñëw fekk réew mu yàqu yaxet te la temps ngay formé waat gouvernement bi changé def ay nomination changé ñi fi nekkoon war a saytu ni ñu yore woon barab yooyu ñu nekkoon kooku donc dafay diire benn temps bu yàgg bi waaw man nii daal wax dëgg yàlla man daal ma dina leen di ñaanal yàlla ay jàmbaar loon parce que boo xoolee diggante bi donc changement yéen fiy def maanaam si wàllu jubal rek dafa jar ñu naw leen si. fan yii la passé rek gis naa benn vidéo bu nu partagé benn waay boo xamante ni bii nee na moom mooy gars yi ramaatoon seen moto yi ba mu àggee fay 6 000 francs après que je crois que police bu defee verbal bi ba nga fay dañ koy envoyé je crois que trésor la xawma waaye automatiquement waa ji dañ ko envoyé message xamal ko ne ko sa 6 000 francs yi nga fayoon police jot nañ ci xam nga yëpp lan la si wàllu jub la jaar ak yëpp bari yoo xamante ne bii dafa yàqu woon si dëkk bi ñuy nekk di ko defar moo tax ñii daal bu nu yàkkamti ku yebu ñaanal leen yàlla rek waaw ak it boole si ñi nga xamante ni bii dañ leen a jëloon ñuy liggéey si état bi état di leen fay chaque par weer te mus ñoo jaar seen barabu liggéeyukaay amaana mën naam sax dee nañu wala ñenn ñi ñu nga bitim réew wala ñenn ñi maanaam ñu ngay tëdd seen kër ñu nga nekk sa seen yeneen liggéey ñun ñëpp la état bi di saytu fi mu nekk ni di leen simpi benn par benn parce que coow li ñuy dégg fi nii port gi te coow li ñuy wax fii nii si port lii dong moo ko waral li ko waral mooy kii wàllu bu jaar dafa ñëw fekk fa ñoo xamante ni bii ñu ngi leen daan fay weer wu dee te mën naa mu liggéeyuñu fa parce que nekkul ni moom temps bi mu fi nekkagul 4 mois yi rek si la mën a xëy daal di dàq leen ñoom ñëpp déedéet ña fa nekk responsabilité yi mu fa fekk nga xam ne ñoom dañuy continuer di liggéey ak ñoom ñoo xamante woon ci seen biir ñoom ñoo koy génnal rapport yëpp tegal ko si table ji xamal ko ni ko Mouhamed Diop mii de mu nga sa réewum Italie waaye de gis nañu ne état bu Sénégal mu ngi koy fay weer wu deeg 150 000 wala 200 000 wala 100 000 ñu ngi ko koy fay ñu xoolaat ni diw mii de mu nga sa toolee di béy waaye gis nañu de si weer wu dee état bu Sénégal mu ngi koy fay te musta teg tànkam fii ñi yëpp la nekk di ko lijjanti xam nga ñun dañuy fàtte ñun Sénégalais boo leen fàttee jamono bi état bi toogee ba am ay 2 mois jàpp 3 mois yaakaar naa avant muy am 100 jours yi am na benn jour benn info bu ñu fi jàllale woon mu xàllim info sax defoon na si benn info ba lim liste bi ay nit ñoo xamante ni bii état bu Sénégal ñu ngi leen doon fay maanaam jël na leen ñuy liggéey te seeni at sax ay gagul fa war a liggéey am ay bébé yoo xamante ni bii sa seen tur yi ay bébé lañu état baa ngi leen di fay am ñoo xamante ni bii dee nañu état yi ñu ngi leen di fay sa tur yi ni ñu joxe waaw xam nga yooyu ñawteef yëpp ñu war koo lijjanti moo tax faaw ñu rek ñu jàppale leen rek nañ leen jàppale te ñaanal leen yàlla départ moom dina métti dorom nag waaw loolu olof di faral na naan yàlla balaa defar day mel ni kuy yàq ba nga yaakaar day yàq mu xëy daal di defar man gis naa ni gouvernement bi si loolu la nekk bala ñoo defar faaw dinañ dindi ñaawteef yi fi nekk ñii mer di mer ñii kaas di kaas ñii xunt di xunt waaye buñ la muñalee fii ak diir bu gàtt ña meroon ak ña yaakaaroon na si ña nga xam ne yaakaaroon nañ seen yaakaar tas na ñoom ñëpp ñooy tourné waat ni alhamdulilah rabbil alamin kon nekkati ñii seen départ li taxoon mu métti woon suñu côté nekkati lii lan doon xàllal nañ leen jàppale dina baax de bu soobee yàlla. lépp wax ji mooy faaw ñu xam ni ngóor gi moom mu ngi si loxol parti Pastef bi waaye nañu xam ni dañu ko séq ak ay opposition yoo xamante ne bii yu saay lañu yoo xamante ni dañoo am koom-koom
mën a def seen i financement si côté bu ne toog fa ñu toog fexe ba former seen benn yenn groupe yoo xamante ni bii sale boulot yi ñu bëgg ñu leen koy defal yëpp ñu ngi leen koy defal si suuf te du dara nag du ñu fexe ba yàq nguur gi état gouvernement bi fexe ba nun leen daane la kese mooy seen i mbir mooy seen i pexe moo taxit nag lu mu leen jaral ñun ñi nga xamante ni bii ñun ñoo toog ba gis ni ñii de ñoo doy 54% sénégalais woteel leen ak yeneen sénégalais yi nga xam ne bii bëggoon nañoo wote te mënuñoo voté ñëpp ànd ak ñoom nanu takkuwaat ni sayu naanaa rek nekk benn jàmm fexe fas yéene jàmmaarloo ñoom si bépp côté nag du question dañuy xeex baa ni sànni xeer déedéet jàmmaarloo gi mooy lan fexe ba bépp information bu ñu mus a xam si ñoom amul suturaal de génn si biti rek weer ko si biti ba Sénégal yi xam ne lii ñoo fi def jëf ju bon ji lépp lu ñuy fexe di ko préparer si ay ñaawteef ñu xam ko fexe ba dajji ko teg ko si biti ba seen pexe yooyu dara du mën a sotti parce que ñoom fa ñu toog la ñu toog nga gis leen nga yaakaar ne du ñu wax waaye la ñuy lijjanti ñu ngi koy lijjanti si suuf jël seen i financement di def seen i ñu leen neex la ñuy financé def seen i yëf yu salte yi loo leen neex yu ne ay samba boy leen ko séqal ay samba boy la ñuy àndal waaw da leen di jaaral ak ñoom njëggaane ay nit ko si maanaam fu ne si bitim réew fu ne nag ngir lan fay leen xaalis pour bëgg leen def loolu yu salte yoo xamante ni bii jaxase réew mi salfaañe réew mi ba kenn dootul talati dara lii mooy seen i pexe ñoom waaye lépp lu mu leen jaral si ak yàq nan nu ko jaral ñun Sénégal yi bëgg Sénégal gëm Sénégal jaral ñu ko si ak defar lii buñ ko defee bu soobee yàlla ñoom saay-saay si lu ñu am doole si wàllu koom-koomu àdduna danañ mujj daal di dellu ginnaaw xam ni seen i pexe du sotti te fas yéene nag encadré ñii fi nekk jàppale leen taxawu leen ay ndaw lañu te ndaw yu jub lañu ndaw yu set lañu te ndaw nag ndaw moo ko mën a jàppale moroomu ndawam comme moom moo ko mën a jàppale moo ko mën a encadré te it boo leen fàttali ko discours yi fi Sonko daan wax na ko ba tàyyi mooy su ko yaakaar naa mooy keroog bi mu mujjoon a taxaw grand théâtre la xaw ma waxoon na ko mais woon na carrément lu ñu bëgg a liggéey te askan wi àndul ak ñun dara du sotti kon askan wi yéen ñu mën a jàppale yéen ñu mën a may doole boo leen ñuy jàppale rek du ñu am lu ñu tiit du ñu am lu ñuy ragal waaye bu fekkee ne dañoo bëgg a def bëgg a jàmmaarloo saay-saay si ak ñaaw def ko ci ñaawteef yi yéen askan wi ngeen banque seen i loxo ni pataaral baa ngeen di jéem a xaw a ànd ak saay-saay si su baa boobaa ñoom seen liggéey bu yëpp day naax saay seen dara du feeñ parce que saay-saay si moom suba ba ngoon si loolu la nekk parce que saay-saay si ni fi nekk li leen daan may doole du dara lu dul média yi fi nekkoon média yi na fekk yi fi nekkoon waaw ànd ak ñoom ñu leen di joxub xaalis seen nguur jeex na ñu continuer waat di leen def ay financement ci suuf ñu continuer di may xam nga di jabuli si état bi ak askanu Sénégal léegi nag média yooyu nag bu état bi fexe ba jékkoo leen ba takk ak buum si seen baat yi teg ay daan yu diis si seen kaw bu waag ñoom dootuñu talat naan ni dañuy jéem a jabuli si état bi dañ naan sew nu ñu génn si seen problème yi nu nekk te seen nekk nag ñu nag ñoom ba tax na kon moom combat continuer rek amul dellu ginnaaw combat continuer ay saay-saay ay bandi leen ko seqal lu mu leen jaral si ak yàq nan ko jaral ñun si ak defar